Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. A'udhu billahi min sharri iblisa shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax di am mbégte ak contentement bu rëy ci teewaat ak yéen jotaay bu mel nii. Jotaay bi nag li ko waral lenn képp la mooy xeeñcu doxinu mag ña. da ko ne xam na ne lay démb bu tey baaxee loolaa tax. xeeñcu loola rek moo tax tey ñu ñëw ba ci keppaarug maam Cheikh Anta waaye keppaarug alxaaji Serigne Takku. fekk fi Serigne Mamour Kandji mu nekkoon dawalkatu wala sax ab taalibeem di léppam. daan ko dawalal. maanaam fépp fu alaaji masaana dem li ci ëpp. alaaji ku ne xamoon ne bëri woon na ay chauffeur. waaye bëri waa na fu mu daan dem ci diirub at yu bëri yu yaatu lool moom mii dafa daan àndal. waaw pare na ñëw tey ngir mu am lu ñu leeral lu ñu mën a baaxee loo xam ne dinañ ko mën a jëriñoo waaye mboolem ñun taalibe yi ak mbokk jullit yi nga xam ne xel mu set ak xol bu set lañuy taataani buñ ko déggee danañ ci mën a jëriñu. di ubbi suñu kàddu rek di nuyu ak ziyaara ki nga xam ne moo fi nekkal jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane di alhaji Serigne Takku di imam Serigne Mbacké Anta moom mi nga xam ne moo fi nekk alhaji Serigne Takku ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaara di ñaan yàlla sa borom mu yàggal ko fi waxtaan wi dañ koy tënk rek te jublu ci képp ku ko dégg te taataane xol bu set wicc rek man cee jëriñu kon bala ñu cee xuus rek dañuy jox Serigne Mamour Kandji mu nuyu mbooloo mi bisimilah Serigne bi. waaw bisimilah rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. te ñaan yàlla dolli nu jàmm dolli nu musal jullit yëpp. barkeb Xaadimul Mustafa barkeb Cheikh Seydil Muxtaar. Alaaji Serigne Takku ku neex a waxtaanee la. waaye nag ku naqaree xam la. ndax daa bëggul ci mbiru àdduna dara wala koy tappale wala koo xam ne kii nekkul ci dëgg. moom du la may sax loo ko foo waxee moom. moom daal ku am positif. fu mu ko gis daal moom da nga xam ni xel kii sëñ bi. am na lu nekk ci moom. waaw waaye ku ami caaxaan wala nekk ci loo xam ne lii warulaa ne. du la sax tudd. boo ko dee nuyu sax du la fay. waaw loolu daal moom xam nañ ko ci moom ci wér. sa baay Cheikh Kandji mi ma joxal mu yar ma nag. moo ma yóbbu woon ci moom 1959 bi ma amee permis. la ma yóbbu ci moom ni ma. kii doomi Saliwu. magam. magi baay Cheikh moom mooy sama baay. waaye moom la ma. waaw moo nekkan si foru maam Cheikh Anta Mbacké. kooku nag la ma sama baay joxan. bi mu dikkee fii 1947 lañ toxu si njaarim gi. xam naa foofu la ñuy duggee ci waxtaan wi sax. ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi. mooy comme noonu ñu ko jiitalee mooy. ginnaaw yow ku ne xam ne bu ne nit mooy dawalal jëmmu sangam dawal moom. te mooy dawal moom képp koo koy def rek taxoo dina am. waaw bu ne di yoo koy dawal taxoo dina am. waaw moo tax comme loolu nga ca tàmbali rek. comme dañ lay bàyyee nga boyal te mooy ni nga ko waxee ban diir nga ko tàmbalee dawalal. ak diir bi nga xam ne ndek nga ko ci moom. waaw maanaam diir bi nga xam ne bii lañ ma ko joxal. 1959 la. bi ma amee permis. 1959. bu ma dikkee la ni ma. man de gone duma dawal. waxuma laa koy door a am permis. léegi dama lay yóbbu Ndakaaru ca ñàngoor nga jàngi foofa circulation ba mën a xam Ndakaaru yëpp. ndeysaan. waaw ca ñàngoor doon ca Pikine. bàyyi kii waaye góor gi ma boolee lan ba ma jum. waaw te dëkkin jumeen googu ci. waaw Alaaji Ibra Jum waaw. déedéet du Alaaji Ibra Jum déedéet. du Alaaji Ibra Jum mi wan Bambi déedéet kii. njumeen googu ca boori sàll ga foofu lu seen kër na moom dëkk ba sax taxawal nañu bu yàgg moom Pikine la dëkkan moom la ma Alaaji Sëñ Takku boolee lan moo ma yóbbu ba ci Baye Ñangoor lu mu ni ko kii di Alaaji Sëñ Takku moo boole ak moom day door a am permis nag te ñu jox ko mu bëgg mu yoral ko mu nee na daa bëgg nga yor ko ba mu xam dëkk bi xam circulation ndax nee na gone du ko dawal loolu la ko daal wax mu daal di ko ne waaw bisimilah
fa laa nekk 59 ba at ma jeex 60. 61 mu wëlbati koo fa dikk mu ni ma waaw looy wut dañ laa woosi may quoi déedéet dama fee gëj rek de doon man ma waaw man ngaa dem dellu rek dem ba ma soxla la rek. ma daal di fay jóge jaar fii door a delluwaat Dakar. ba ma fa demee 62 la ma woosi. ma dikk fa. bi 62 di jeex sax booba 63 mu ngi tàmbali dugg. ma nekk fa ak moom yor oto ba booba kii Serigne Dia ku ne Serigne Dia. te mu dëkk Mbamba Dia. moo ko daa dawal. mu ni ma léegi damaa bëgg laa booleeg sëñ am. te féeteeg kii Serigne Dia. wala bu sëñ Dia bëggee féeteeg sëñ am nga féeteeg man. yow bi nga ñëwee ci bay Serigne Dia nga fekk mu koy dawal. waaw boobu Serigne Dia ko yor. ma ne ko man de man Mbàkke awuma ci leen lu may taamu loo ma wax rek. ci laa ne. waaw baax na bisimilah ba mu woo Serigne Dia mu ni ko damay féeteeg sëñ am. boobu sëñ am ab 403. waaw ab 403 bu ñuul la yor. waaw boobu moom la yor. mu daal ni que ma féeteeg àll ci takku. boobu sëñ Hamidou mi ngi ci moom gaawaan. waaw boobu sëñ Hamidou ngi foofa gaawaan ci moom. ñu nekk fa ba 64 bi muy dugg. laa fa loor a jóge. jógee ga ma fa jógee itam wax dëgg yàlla dama jekke ba ma gis daal bu ma amee soxla. duma ko ñimee wax. wala daal te timuranke gi doo xaw naa mit ma dikk fa ma ne ko man daal sëñ bi damaa bëggan ku ma yiwee. ma liggéeyi ndax may man am addiye ndax lii nga may jox ci ñii fii andi addiye donc ñoo la koy jox nga dikk di ma ko joxaat te man de wax dëgg yàlla loolu daal gën a lu mun ma waaw baax na demal bu subaa na nga fi dé loolu 64 la waaw booba 63 boobu te tool 63 la booba 64 duggagul te fajar rek ma daal di jël sama walis daal di def ngàbbi falaa nigee wate nigi woon ndax xam naa bu ma dikkee ba asamaan seet ba ñu andi ndikkee yooyu bu ma nee da ngay toog dootuma mën a dellu ma daal di ba ma ak see keroog Baye Cheikh ni ma yow mii di bàyyi wuñ la da ngaa daw de loolu la ma Baye Cheikh léegi diggante bi nga nekk ak moom noonu daanaka bu ne comme ni ma ko waxee léegi bu ne jiw mooy safooru sàngam kon xam na ne loolu taxoo lay waaw léegi kon bëri waa na foo daan dem ak moom waaw léegi bu la wax nañ ne oto yi ko daan dikkal bëri na yu mu ci daan joxe waaw ci boo xam taalibe yi ñu ngi ci may oto wala chauffeur si mu daan am ñoo xam da leen di jox wala yu mel noonu léegi moom boo ñu ci mënoon a dikkal xam oto bi ma ci jëkk xam maye ko daal ñangoor lu yi ma leen wax ca Pikine moom la ko jox fu mu ko mayoon ñangoor luum waaw ñangoor luum ab taalum waaw Baye Ibou Loum la tudd te mu ngi dëkkan Pikine tëli bu mag fii cinéma bi foofu la dëkkan oto boobu moom la ko mayan Baye foofa la ko gaare ku dikk waxaalik so boo yëggee bëgg a dawal mu ne wàccal sa oto sëñ bi foofa la ko bàyyi ba oto ba seey ba ma demee alaaj sëñ bi waaye man de bëgguma ci woon loolu damaa bëggan mu jaay ko man ci wut oto bu muy defe ne wala mu yoral ko bopp waaye gaare ko foo ne noonu rek ba mu yàqu di wax dëgg yàlla moom amul benn njëriñ yàq baaxul loolu la ma daal di wax ma ne ko waaw moom di nunguwul ko oto ba kenn ku ko laal waaw moom ndax wax nañ ne moom bëri waa na safar soo xam ne ci safara bi daan na leen liggéeyloo ci ñu koy yóbbu fu ne waaye bu dee ba wàcc daanaka lan oto ban ko daan yóbboo da leen koy far bàyyee bëri na yum ci maye yu mel noonu waaye léegi bu dañuy ñëw ci Alaaji Serigne Tako ak donga yi mu daan tërbiya bu ne xam na ne Sandaga moom feesoon na dell moom waaw te xam naa ne ginnaaw yow fu mu masaana dem lu mu guddi guddi gaawaan ngay fanaan moom waaw dañ ci xam lu bëri kon waaw man de doxalin bi mu daan doxalee donga yi de moom ci tërbiya bi ak bu mu masaana wàcc bu demee ba wàcc leen wax nañ ne ñu bëri moo leen daan may soxna waaw loolu am na fu doon dikkal loo ñuy wax maanaam nag loolu moom wax dëgg yàlla am na ci yu ma ci fekk sax waaye am na ci yoo xam ne fàtte naa ko te xamatuma woon lu mu demee waaye donga yi ma jëkk a xam gaawaan jidde laa leen xame woon ca daara ja foofu bañ fa nekkee waaw ba mu sancee gaawaan jidda ndax sama baay la fa yóbbu woon 1943 lan fat xooji woon 43 lan fat xooji woon fekk fa sëñ daam booba daara janga fa ku ñu wax dimbel jum ak seen daam kon Alaaji Serigne Tako ko yoroon gaawaan jidda
moo fa nekkan daal. moo fa nekkan moo fa féetewal moom. moo foofa la foofa sëñ daam xam nga rakk sëñ bi la. waaw rakam la waaw moom moo fa féetewal. bu fa alaay sëñ Tàkko Massa dem itam foofa lay dal. te këram. bu fa jógee mu nekk fa nag di toppatoo tool ya ak donga ya ak yooyu. moom foofa la féetewal. waaw dëgg la kaawaan ji dagoo gi la féetewal. moom daa bëggoon alaay sëñ Tàkko lool sax lool sax. lool sëñ daam Mbàkke waaw ku baax ka baax. waaw waaye nag wax dëgg ñi mu doon wàcce daal am na ci ñu ma xam. waaye nag kenn laa ci xam daal ci ku mu takkal soxna ci sama kanam. wàcce ko muy kii te mu sant Samb te dëkkan Kaolack damaa fàtte xombal la ko jëlee. fii la ko wàcce ci këram gi fii. ba mu lëfi nag mu door a taxaw kooku moom ci sama kanam la waaye ñeneen ñi ci des moom. dégg naa leen waaye xàmmewuma leen waaw. léegi dañuy ñëwal diggante Alaaji Sëriñ Tàkko ak mbokkam. ndax bu ne di bu baax na danaan ndax mbokk yaa ko wax. waaw Alaaji nag yàlla dimbali na ko ba ay mbokkam ñi ci xam ñëpp ku ci ne daanaka tuddee na doom te nit nag bu sa xol seddu ci moom defe naa doo ko tuddee doom. déedéet waaw te yaakaar naa si diggante moom si Mudu Mamun ku ne xam na si Mudu Mamun ni mu jàpp woon si Mudu Mamun. waaw wallaahi mu nekk magam. wallaahi jàpp ko maam Cheikh Anta jàppe ko lépp. léppam fonkoon ko lool si Mudu Mamun tamit fonkoon ko lool. lool. seen jikko yu rafet ya newoon ci ñoom ñu ko daan jokkalante waxtu wu jot. noonu la wàccee ba si Ibrahima Ndar sin daam nga xam ne gaawaan ji da si Ibrahima si nga xam daa ñëw dëkk seen moom ñëpp kon loolu bu doon ñëwal lan nga ñu see wax diggante ba boobu diggante moom li ma ci gën a xam moom mooy sëñ daam mi ma nekkalan fee sëñ daam moom nekk nañ fee lu yàgg ndax 47 43 lañ fa taxu si yoon ne fa ba 47 gaawaan ji da nekk fa ba 47 door faa toxoo si dikk njaareem gi te it fu nu ma moom Alaaji Sëñ Tàkko wax na ma ni sa baay fu mu mas di nekk maa ko fa yóbbu moo ko toxale woon fee andi ko fii ni ko ginnaaw yow mag nga léegi te àll bi neexatul dama bëgg nga dikk njaareem foofee bu ko defee nga nekk foofee fa Seex Kañ nekk foofa moom mooy sunu dikk njaareem yi 1943 47 lan toxo si woon fii waaw moom daal kon ci seen daam moom daanaka lépp waaw kooku daal moom xam na ci lu bari ak sëñ daam sëñ Ibra Astu Caam moom wuy ca gaawaan it boobu moo fa nekkee moom mu nga fa waaw sëñ Ibra Ndar mas na faa ñëw yoon woo xam ne wi man la ko booleel maa ko yóbbul Dakaaru ci otom bi mu yoroon mu ni ma kat yóbbul sëñ bi boo demee na nga ko yóbbu kat fu mu la yem roog na nga fa yem man ko waaw ko kay daa baayam waaw Alaaji waaw moom koy sëñ gaawaan la leen daa xoole bu dee si mut moom mi mbagam moom mu jàpp ko kilifaam la ilaha illallah waaw moo tax jikko ju rafet ja moom alhamdulilah doxalante seen biir moom alhamdulilah moom tubaarikàlla léegi bu ñu jógee foofu ku ne xam na ne ku am relation la moom Alaaji Sëñ Tàkko waaw te relation ginnaaw ni nga ko waxee ci mbokkam ci ay rakam jëflante bu rafet ba tax ñoom ñëpp ñu tudde ko doom te wax nañ ne Sëñ Mudu Mamun mi jël si Alaaji Sëñ Tàkko jëloon na Sëñ Asfaal jox ginnaaw bi la ko jox Sëñ Fall Sëñ Mudu Mamun yëkkati woon Sëñ Xaamidoon waaw Sëñ Xaamidoon defe naa ba nga woon lool moom yàgg nañ fa loolu day war ne jëflante bu rafet la bu yàgg boo xam ne yàgg na tam am seen diggante dëgg léegi bu ñëwee ci loolu noonu la mel woon nag waa kër Sëriñ Tuubaa yi tàmbale ko Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne ñoom ñaar benn lañu woon ñëpp laat moom wax nañu ne wujju gaawaan waaw moog Sëñ Abdou Khadre mujj daanaka dañoo am appartement boo xam ne sax daanaka bu ñu fa nekkul dañ koy tëj waaw loolu kay moom am na néeg boobu fu defaloon waa kër sëñ gaawaan sëñ Tuubaa kenn du fa benn lefa waxtu julli Tabaski wala kori daal la fa daal bu ñu jullee ca jàkka ja ba noppi lañ fay dem ñu siyaare ko ñu tëjaat nii ba defaraat bagage keneen du fa duggaat ba keneen waa kër sëñ Tuubaa di kaat mu doon ko gis naa fa lal boo xam ne bii te nee nañ ca lali maam Cheikh Anta Mbàkke yàlla bokkal dañu ko wodd ne doo gis lu dul li ko muur doog nga koy gis ñuy dikkee la ñuy lifin dindi ko ba mu set foofa lañ leen doon daal waaw ñoom ñëpp waaw ñu bokk lal baa fa ba tey waaye yaakaar naa ko de moom kay nañ ko fonke woon ak bagage yaag tàngali balaal yaag yëpp moom kenn du ko laal boo leen wàccaay wi li ñuy soxla bu lépp ca néeba ca néeba buñ ko fa xasee tëj gisuma keneen ku koy ubbi xanaa sëñ Mbàkke seexu daal moo fa daa dem di ko defaraat di fëgg bagage ak yooyu waaye ku dul loolu waaye ku dul loolu keneen du fa dugg lu dul waa kër gi rek waaw
loolu relation bu rafet la. ñàkk waaw bisimilah. ma ne digganteem ak sëñ Fallou itam. moom am naa ci moom lu ma ci fekke loo xam ne lii ay yoon la. am na benn bis ñu ñëw jóge gaawaan dikk Daaru Salaam. suba teel mu ni ma nan dem nan dem Touba dama siyaali ci sëñ bi. ndeysaan waaw. ñu daal di fay jóge maa ngi moom ak Baye Assane Seck noo ànd nun ñaar. ak sëñ bi. ba ñu dikkee noo nga taxawee ca buntu bu féetee marché Ocass kër sëñ kooku bu sa nu ma tuddati. bëkk néegu sëñ Fallou boobu ca buntu ba féete woon bu sa la sant. foofa la ñu gaare. ñu daal di koy yëglu mu ni bisimilah nañu jàll si ñu daal di jàll si nuyoo toog fa waxtaan ba lifin ba mu ñaanal ñu jóg. sëñ bi jiitu Baye Assane Seck topp ci ma ŋàbb dàll yi. man daal doxuma yëguma lu dul rek ma gis sëriñ bi ni groupe ci suuf alaaj sëñ tàkku. ma tiit denni dara ko fel wala ndeke booba sëñ Basiru moo doon dikk. sëñ Basiru. xam nga kër gi bu définir dañ koy wutal lu aw sàkket diggante bi ak buntu bi kenn. ndeke sëñ bi xam nga moom daa amalum taxawaay. sëñ bi seen ko rek daal di sukk. sëñ Basiru daal di dikk jàpp ci loxo bi jàpp ci mbagg yi ñu yëkkati mu daal di koy nuyu ñu àndaat mu lëngu ko ñu àndaat ba dikkaat ba ci sëñ Fallou. ba sëñ Fallou daal di koy jox bang mu toog ñu door a wëlbati ko waa dégg. alaaj ci teg ko ni waaye ñun suñu yoon wi tey jii neex na ñaari doomi sëñ Touba ñu nuyu leen ci benn jotaay. su door a del si waat waaye alaaj sëñ tàkko moom ni ma laa ilaha illallah. ak ñoom ni nekkee woon ay magam. yeneen jotaay yi itam maanaam ci ubbiteg jumaay ji 1963. kër googu ma la doon wax fi la ñu dalal ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla. ak alaaj sëñ Takku ak alaaj sëñ Takku. waaw ñoom ñett. ñoo bokk dalal foofu. waaw ñoom la ñu bokk dalal te néeg boobu ak ku ca nekk nga àndal. man ñii ak Baye Assane Seck. ñoom ñi itam kenn ka yaa nga ak sa foto ñoo neen te ni fa lañ ne ba julli ji ba dikk foofa añ ba noppi door a tàggoo ji loolu ñibbi foofa lañ sëñ bi dalal foofa lañ 63 waaw foofa waaw foofu di kon moom bu bëri wax na daal loolu ànd ak moom ci sëñ Fallou waaw sëñ Abdoulaat moom benn yoon laa ko fa ma sa gisee gaawaan bi mu nekkee xalifa mu ñëw fa moom yoon woo moom boo fekk na ma jóge Seexo waaye fii laa jóge dem fa siyaare ji waaw boobu boo fekk na boo fekk na nga jóge fa waaw boo fekk na ma jóge fa man 60 waaw booba sëñ bi mooy doon xalifa booba lay door a toog waaye mu ñëwoon gaawaan nag doon seet ñëw bu xumb sax tubaarkal wallaahi diggante mag Senghor ak kii Mamadou Dia yooyu itam am na ci yu bari yu ma fekke ndax am na yoon wu ñu deman Dakar booba ci kër sëñ Modou Maam googu ci Gol Tapé fi la ñuy dal ba ñu reer ba noppi mu ni ma nan génneel wata bi ma daal di koy génne maa ngi moom ak Baye Assane Seck nu daal di dugg booba kii Mamadou Dia mu ngi loosi foofu ci kër googu ci Tilène waaw foofu ci Tilène boobu foofu la ne ñu daal di dikk ñu ubbi nu dugg ci biir mu daal di wàcc dem nuyoo kër Mamadou Dia mu nuyoo moom jàmmante moom yàgg fa lool boo maag ak Baye Assane Seck noo ngi toog ci oto bi ba mu génn daal di dikk sëñ kooku Mamadou Dia gunge ko ba ci oto bi mu daal di wàcc sëñ bi daal di wàcc dugg ci biir moom daal di taxaw ne ci lefin bi daal di def loxo ma daal di wàcc jaar nii dem nuyu ko mu daal may jàpp ba dikk alaaj sëñ ta waaw da ngaa xaman kii ma ne ko kii di daa ko gis de waaye wax dëgg yàlla miinute woon te comme que damaa gis mu lëgg la may ko yaa tax de lii ma ànd ak yow de mu daal wax nga dëgg de wax nañu tamit si war daan na ko fekk si waaw loolu ñëw na fa ay yoon woo xam ne fa la ma fekk waaw ñëw na fa aw yoon woo xam ne fa la ma fekk yoon woo de man wax dégg naa bu mosaane ñëw yéen ñëpp day wax ngeen dem xëyi tool bu leen ko xaar loolu moom fekke wu ma ko xam naa ni bii ma fekke daal moom
waa dëkk ba ñëpp fa laje woon ndax waaw waa dëkk ba ñëpp fa laje moom xam naa ni moom ci nii ba mu ko dalalan ci këram googu ci néeg bi ci digg bi fa lañ ko dalal ñu def ko taabal bu rëy butéel liminaat yëpp waaw ngan googa de moom mu fekke woon naa ko ba ñu génn ci kanam jàkka ji foofa lañ ko defal fa baal bu rëy ñu def foofa la ala cañ taw toog ñu waxtaan ba waxtaan wa tes ñu loolu lifin mu del si waat ci biir kër gi loolu daal moom fekke naa ko waaye fekkewuma ci yéen waaw wallaahi moom ngan gu yaatu la moom lu gun gu yaatu yoon ah booba de moom fekk naa ko benn yoon booba de fekk naa ko waaw booba de xam naa xëy na waxtu bi day xat naa day moom ci kàttanu yàlla nañ ko amal ci yeneeni jamono alhamdulilah dañ koy soxla xam nga mag ñu mel ni yéen yàlla ngeen fi yàgg lool amiin yàlla ko yàlla wér waaye dañ leen di soxla amiin amiin am na ci loolu yàlla boole buñ koy dégg day tax ñu ñëpp képp ku ko dégg tey taataane xol bu set dina la dimbali nga mën a xam fa ngay teg sa tànk alhamdulilah xam naa dañuy wàcc foofu kàddu yi xam naa li ñu tënk rek mooy Alaaji Sëriñ Tako ku ne xam na ne ci sëriñ bi la yaroo sëriñ bi ko yaral boppam njëriñ waaw mu nekk fa ba sëriñ bi yeewee ko ba mu ko yeewee la ñëw gaawaan wax nañ ne ko rek ba mu ko yeewee da ko jox kaamil alxuraan ab lim ci xasida ak si jaare ne ko say mbir ci charia la nekk lépp looy def bu dëppook charia rek maa nga ci waaw léegi nag ba mu ko yeewee jikko yooyu mu defoon ca moom boo ñu ko doon wax nan nga ñu koy tënkalee ngir ñu mën cee jariñ jikko yooyu moom yi ma si xam mooy nit mësu koo nuyu suba mukk te jàngulu jukkee ba noppi kenn du fa ndékkiit moom koy waxtu ñu xëyee suba di feek ubbiwul ñu xam ne jàng na ba noppi kenn du dugg ca néeg te booba lépp ci alxuraan di leen di jàng ab jukkeem rek xaw ma nag ñaata isib la daa jàng waxuma ko xawma ko itam waaye kenn du ko nuyu wala ñu ndékki wala te du jàngul ba noppi ba ubbi ba noppi ñu door a dikk ci loolu de moom xam naa ko ci bëggan alxuraan la moom loolu moom ci sëñ Mor laa ko déggee mu ni sëñ Tuubaa ko joxan ab kaamil ni ko waxtu woo xëyatee na nga bala ngaa wax ak kenn na nga jàng sa jukki bi ba noppi loolu moom teg naa ci saa bët waaw ñaar fukki xaw ma nu mu toll woon de waaye moom de kenn daaw ko nuyu de wala nga andi ndékki wala doon te jàngul ba noppi waaw loolu de moom xam waaw loolu itam maanaam jikko yi sëriñ bi def ci moom dawaa nañ ne daawul nangu kenn ci dongay tarbiya yi ku xool kër jigéen ñi wala nga fay dugg xeeti jikko yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi defoon ci moom maanaam naka la ko daan ci la daan yaree taalibe yi daal loolu de moom wax dëgg yàlla mësuma ko faa suma gis kenn ku jógee ca daal di dugg ci kër jigéen ñi daal ñu fi daal liggéey moo duggee ak moo duggee amiin moo duggee mi nga xam ne moo daa togg moom laa daa gis mu dem kër ci jigéen ñi wala sëñ Seexu Baay Seexu Mbàkke muy dem ci kër jigéen ñi waaye keneen kuy ab tànkam di waa foo du fa dugg de musuma koo gis xaw ma am na xamoo am waaye musuma ko moom Baay Moodu Gey moo ko daan toggal Baay Moodu Gey ko daa toggal ginnaaw boo góor ga ñas bam ko yiwee ka sant ñas moo ko jëkkan daa toggal Abdou Ñas moom moo ko jëkkan di toggal ba mu la fi ne woo Moodu Gey mu nekk ak moom bu jàngal ko la fi Moodu Gey di ko toggal waaye foofu moom mosuma faa gis kenn jigéen ku fa dugg de mosuma koo gis de xaw ma am naam déet nag waaye mosuma koo gis maanaam de jotaayam ak moom wax dëgg yàlla mosuma koo fekk ndax waxtu ñu ma saa dem moom balaa dugg fañ koy dalal dana dem ci sëñ bi nuyu ko nu ànd door a génn dem fa ñuy dali waaw waaye seenu jotaay moom mosuma koo fekk waaw loolu dégg xam ne moom alhamdulilah maanaam ci maanu ngay waxee te loolu mooy li ñu soxla ndax loolu day tax li ngay wax ñun buñ cey teg suñu tànk rek dañuy xam ne liñ teg lu dëgër la yàlla sa borom gën la fee yàggal amiin yàlla ñu ko yàlla sonnal mag ña yàlla sa borom fay la ko amiin fay boo xam ne day faw ko njort amiin yàlla sa kàddu gu mujj Sëñ Mamor Gaye waaw li sa kàddu gi de mooy xanaa di sant yàlla ak yonent bi sant Serigne Touba bu baax a baax barke maam Cheikh Anta Mbacké sant sëñ As Fale Mbacké mi nga xam ne bii moom damaa defan
daanaka kilifa ndax moom bi ko Alaaji Sëñ Takko andee fii mu ne kër Abdou Diaw gii daawul jóg fii ci kër gi daawul jóg fii ci kër gi waaw daawul jóg waaw moom sëñ Asfaal coocee la ma jàppe woon ba fii nu toll rek moom wax dëgg yàlla moom doy na kéemaan daal doy na kéemaan. ndax la nga sonnal man ñaa tax mu jàppale noonu. alhamdulilah waaw loolu la de. seen diggante moom la taxoon na lool sëñ askay kooku moom kay kooku kay ni mel moom doy na kéemaan de. wallaahi moom kay alhamdulilah. ñu ngi di sant ñëpp rek. gërëm ñëpp rek di ñaan. waxtaan wi yàlla defal na ci lu ko xawee suñu njort. barkeb Sëriñ Tuuba. alhamdulilah. ñiy waxtaan ak ñiy dégloog ñiy liggéey ak ñëpp rek noo ngi siyaare ñëpp di leen sant ko gërëm ñaan yàlla dolli nu jàmm dolli noo musal jullit yëpp képp Xaadimul Mustafa waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf sëriñ Mamour Kandji ñu ngay delloo am nuyoo alhamdulilah comme ni ko waxee léegi rek ñu mel ne yéen seenug yàgg bi njëriñ lu rëy lay doon ci ñoon alhamdulilah ndax ñoom mag ñooñu nga xam ne ku mel ne Alaaji Sëriñ Takko Cheikh Mamadou Mamoun wallahi waa kër maam Cheikh Anta gi Cheikh Ibrahima Ndar ñoom ñëpp waaw yéen ñi nga xam ne ci biir kër ngeen ci keppaaram ngeen yaroo ci keppaaru ñooñu ngeen yaroo xam leen dund ak ñoom waaw da ngeen cee wax moom kenn du ko mën a dindi ndax moom lu koy gën a wér amut moo tax yéen seenu yàgg fi waxtu jot dañ koy ñaan alhamdulilah sa borom def ko ndax ñun dañuy wax ne lay démb bu dëggoo ñu jàllale ko mu jàllale nga wér képp ku ci teg sa tàng di nga jariñ waaw te loolu mooy sunu doxu tey kon daal mbokk yi ñoo ngi leen di sant te leen gërëm bu baax waxtu wee xat lool waaye jotaay bi moom xam naa dañ ko amalaat ay yoon alhamdulilah li ñu waajaloon ci laaj la ko moom bëri na lool waaye nag waxtu bi duñu ko may dëgg la dëgg ginnaaw ay bisa ngi ci kanam waaw dëgg la kat nu yàlla bu ñu fi bàyyee ko fekkee jàmm te tal ko incha allahu alhamdulilah Mbacke boo defee ñëpp mën cee gën a jariñu ci alhamdulilah kon mbooloo mi ñu ngi leen di sant te leen gërëm bu baax alhamdulilah Serigne Bassirou min àndaloon jotaay bi ak waa Bawol comme ñoom ñi nga xam ne waxtu woo xamee ne yu mel nii rek ak fu mu mën a doon sawar nañ ci lool dañ cee sawar lool di ko xenc waaw ak seenu bëgg lu baax alhamdulilah ñaan yàlla sa borom mu yëkkati sit bi amiin ba fépp fu ab sit di àgg rek ci àddina amiin yàlla na sa borom def ngeen faw ko sit yëpp bu mu mën a doon amiin yomb na yàlla da koy maye waaw da koy maye dong barkeb Serigne Touba te lii bu ñu ko waxee tamit ak yombal gën ñu ko bëgg lañ ci wane aski waaw te lii ñun suñu jubluwaay ci lii du leen lu dul xencu ndonal mag ñi ni ñu ko defee ci Alaaji Sëñ Takko noonu lañ ko fas a defee si Modou Mamoun noonu lañ ko fas a defee si Ibrahima Ndar noonu lañ ko fas a defee si Daam ak ñëpp waaw ngir xam nañ ne loolu li fekk nit ñaa ngi koy taataan di ko xam rek mën ciy jëriñu buñ ca doxee ñëpp a cee jëriñ waaw kon yàlla nañu sa borom dimbali ba amiin lañ cee mëbét yàlla nañ taseeg moom amiin barke Cheikh Ahmadou Bamba amiin tàllal leen amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin barakallah jërëjëf jëfati